yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf dóor mu daanu gi ñu xamee woon Macky Sall soppeeku na l'observateur nañu li ñu gis jamono ji mooy Macky muy seral Macky Sall ak yeex gu mu yeex lool ci jëli décision l'observateur mi ko bind xëy na di jàngat li ko waral li mu jàpp ne moo ko waral moom yéenekaay bi ne nañu bokk na ci erreur de jugement bokk na ci di moytoo jël ay décision yoo xam ne day merloo ñenn ñi baa mu leen di frustré direct ci news mel ne ku naan ñu yàpp xaj bu seddee soof ca ñu koy lekk Sénégal toog na ñetti fan yoo xam ne amatul gouvernement ne keroog ci lañ jiitu réew mi tas gouvernement bi wàcc ministre ca ne woon boobaak léegi ñoo ngi toog di xaar gouvernement bu yees waaye gisee su ko turbine di laaj ginnaaw gouvernement fast track ak gouvernement de combat yi fi jaar gouvernement bi war a ñëw ndax du doon gouvernement de campagne électorale Macky Sall mi war a taxal gouvernement bu yees bi anki dina kay ne nañu mi ngi ci tension bu mag ndax dafa am ci bii boor li mu bëgg moom Macky Sall am ca bee boor li waa kër Amadou Ba yi bëgg waa dëgg moo wóor li ñu bëgg mi ngi ci direct news parti rassemblement pour la vérité dëgg moo wóor di Pape Modou Fall ak ñi mu àndal yéen kay bi nee nañ seen objectif mooy dugg dëkk bi dajale lu mat juróom fukki junni parrainage 50 000 parrain ngir candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi Amadou Ba candidat 117 moom candidat bi di Amadou Ba point actu mi ngi ñuy wax ne ci Macky Sall ca la jafandu ba léegi mode dépendance la Amadou Ba di def ci Macky Sall ak réero am na ci biir parti socialiste ci Rufisque l'observateur nañu Abdou Karim Mbengue li ñu ko dégg mu wax keroog ne du parrainer candidature bu Amadou Ba l'observateur ne nañu ñeenti secrétaire généraux coordination yi ci Rufisque ak responsable bu jeunes yi ci parti bi ànd nañu def seenu communiqué bu ñu leeral ne seen camarade bii di Abdou Karim Mbengue li mu wax kenn sant ko waxam ji moom rek la engagé coordination parti socialiste bu Rufisque muy 24e A 25e ak 26e ñi ko jiite di Moussa Samb Kadiali Gassama ak Hugo Di Diarra nee nañu li secrétaire général bu parti socialiste Aminata Mbengue Ndiaye wax moom la ñu wax tey la ñu gën a wéral seenu bokk ci biir Benno Bokk Yaakaar tey jii ci la ñu gën a taxaw ci jàppale Amadou Ba mi candidat bu Benno candidat beneen ci beneen yéenekaay Khalifa Ababacar Sall ci Vox Populi yéenekaay bi bind ne Khalifa tontu nay bañam nee na duñu jafando ba ñuy wékku ci Yewwi Askan Wi ngir daganal suñu candidature moom Khalifa Ababacar Sall teg na ci ne bu neexee yàlla dafay gagné élection présidentielle 2024 yi doon 5e président bu Sénégal ci waxtaan wi ba tey wax na ci dialogue national bi fi amoon wax na ci coowal caisse d'avance di mu fi dundoon Ousmane Sonko Les Échos mi ngi ñuy xibaar ne ginnaaw bi ñu ko seppee ci liste électorale yi ay awakam demoon kalaame ji ko ci tribunal bu Ziguinchor ginnaaw suba ci alxames ji journal bi nee nañu ci la ñuy xam la ca tribunal bu Ziguinchor di dogal ak ëllëgam moom Ousmane Sonko ci woowile wàllu source waa nee nañu ma nga ci loxoy juge bi di Sabassi Faye moo jiite woon tribunal bu Koungheul ginnaaw bi ñu jëlee woon ko fa ci weeru mars yu weesu yóbbu woon ko Ziguinchor moom juge bi di Sabassi Faye moo war a àtte mbir meneen mu di ouverture session ordinaire unique 2023-2024 bu assemblée nationale Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne ko yóbbu séntu fa beneen bras de fer ndax ñoo ngi ko bëgg a def ci jamono jooj candidat yi bëgg a bokk ci élection présidentielle yi bari nañu journal L'As di ko dëggal ba dañu xamal ci xët bu njëkk ne samedi ji di ñëw ci la rentrée parlementaire bi waaye nares na fa gis pinc mu jaxasoo lo 28 bu gaz total yi fu ñu jëm ak moom libération mi ngi ñuy wax ne la ca xew du jàmm scandale ndax bu weesoo gaz bi kalaate woon ca dexkale ba yóbbu woon fa juróom-ñetti bakkan ci diggante bi nemmeeku nañu fi lu mu néew ñetti fuiti gaz yoo xam ne nee nañu lépp ci lo 28 bi ca la ñu bokk